sama voisin la quoi dekkandor xam na tout temps depuis xalé ba leer presque ñoo dekkandor après bama yéwala la pas affaire bi arrivé mo dégg néen dafa décédé quoi après cela défé déplacement ñoo fi affaire touché na quoi dom di la al jabar di al mom ah je ne sais pas xawma ndawal yalla la waaw xam na mbiri yalla yalla dal mo xam quoi yalla mbiri yalla la sante yalla li ma xam ci mom moy xale bu yaru la lol la xamanti mom xale bu yaru bu tey sax bu regle bu bo xamni man mi da bu da wax ak man musula jakkal ak man ci beutam du jakkal ak nit diko xol motax affaire bi bu amé dalay jaxal sax ni nu meuna démé waaw nu meuna démé ak xale bi ni mu mel ko xamni né domam sax musu ko dor waaw musu jël dom dor ko dom yi mu jur musu leena dor ba demb rek neena yaayam neena demb rek ngi fop dom ji ci guddii waaw dom ji ki tay da ko beggoon fu mu jëm mom la yor fu muy dem da koy fop bop da koy fop and ak mom kon dal ñun affaire bi ñu dal mënu ci wax dara lul xaar ba xam lan la ndax ñun xamuñu lan la ñing ko gisee ni la lañ ko gisee ni ngeen ko déggee lañ ko déggee mais mom avant li di xew mom jikkom dik ko gor ko jambaral won tamit ko dan dimbalé yayam la ki bu mu juddok légui musu ñoo gis ben problème am man dama musuma dégg ben histoire am musuma dégg ben histoire am bu wax sax bu taxaw fi di wax yow do ko dégg ndax yaram waaw ko nango liggé nak kuy dimbalé yayam jang rek nak waaw mi ngi ci concours yi mi ngi ci lu ne ma ngoy def amna ñaar ñu gor ak ben bu jigen bi gañu ci jigen ki ferna mi ngi soko fer jigen ki mi ngi soko fer mi toxosi fi baba yorna jabar yor ay dom bo wax dom yi yef fofu lañ juddo ha keur bu mag wa dañu amone fur keur bi amé keur ñu jaay ko wa biñ ko jaay ñu jox leen keur ñu am benen keur bu ñu tabax keur ga nga fele mais keur ga faregul wa borom keur ga nga xam mo soxlo keuram ñew dekk ci fi mais keur ga am nañ benen keur bo xam ñu ko am fele ñu ko faregul lolou mo leen andi fi yaayam kak mo mo dekk kon dina ko tiss no yaayam kay nekatu nit ma nga ne kenn xamul lu mi nuru wa ndax mom fi nek mom la dessé ñaari doom yu goor la amone ki fi dess ak ki gañu wa ñi sa ay jigen lañu ba amé sa doom bama la war la fajal dem ni xam na la metti ak demit